لمن كانت التقوى بضاعته في شهره وبحبل الله معتصما. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين وصلاة الله وسلامه ورحماته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم لإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي دلل أجمع تي جتايو دندلات غم يال جتايل غو خمنتني أمن ييني أندي تي أكيين تي ويرو كورغي إن شاء الله نجير فاتلنتي لن تي سنو ديني ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu suñu koor ak suñu jaamu yalla te defal ko julit ñepp ngëm yalla buñu koy wax ci l'islam ñu ne moy julit bi gëm yalla gëm malaakami gëm mbolem téré yi yalla mësa wacc ci ay yonentam gëm yonentam yoya gëm ndogal mo xam bu neex bala wala bu naqari ba. Ahlus sunna wal jamaa dañuy wax ne ngëm yalla da fay feeñ ci cëri doomu aadama bi yépp. Ñu tënku ko ne mooy al iimaanu qawlun bil lisaan wa i'tiqaadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Ngëm yalla lamiñ bi daf koy wax xol bi fas ko cër yi feeñal ko mu jaar ci jëf. Ñu teg ci ne al imanu yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Ngëm yalla dafay yokk filee jullit baa ngi góor góorlu ci topp yàlla waaye dafay wàññeeku saa soo xam ni jullit bi mu ngi mooy yàlla. Ngëm yàlla ci arab mbokk mi ñu ne mooy al iman, ñu ne al iman mu ngi jóge ci baatu amna. Amna mooy nit ki am kaaraange, nit ki am dal, taggoo ak tiit mbaa ragal keneen wala leneen lulul borom bi subhanahu wa ta'ala. Nit ki am kóolute gu mat sëkkitam ci ne kenn wala lenn amul kàttan ci lore wala mu am kàttan ci jariñe kudul yàlla. Ñu ne bon ngëm yàlla mbokk mi li mu lay jural mooy kaaraange. Ci turu yàlla yu rafet yi te mag dafa cee bokk al mu'min. Yàlla mooy kii aar jaam bi ko gëm, mooy kii aar jaam bi ko wóolu, mooy ki nga xam ne li mu dig ak jaamam dana ko matal te lenn du ca yeex mbaa mu cay wàññeeku. Bon ñu ne iman mu ngi jóge ci am te mooy kaaraange, waaye kaaraange ci lan mbokk bi? Benn, ñu ne kaaraange ci feebar yi nga xam ni ñooy feebaru xol yi. Ñaar, kaaraange
ci lepp lu safano ak deug lepp lo xamni neen la ñatt karange ci mbugal ma yalla di mbugal ñako weddi ëlëk bes pench ñent karange ci yaakar gu tass gu mëna tax nga sori sa borom subhanahu wa ta'ala fatte lila taxa ñew ci aduna te moy nek ci sey ndigalu borom bay ay terem jurom karange ci nonu yalla bi iblis jurom bennelu buntu bi di bi ci mujju ñune moy karange ci bakkan bu di ci ay tilim tilim mbokk mi ñune buntu yoy ñu tudd yep ay buntu njariñ la yo xamni al iman billah te moy ngeum yalla dana la ko andil bo samonté ak taxaway gi mu lacc bo gor gorlo ci baxu borom bi subhanahu wa ta'ala ñune da nga dem ba ag ci yek xewalu ngeum yalla naka la toll bu boba ñune doto deñ di gor gorlu ci tabax ak ci sam sangam yalla imam al-muzani rahimahullah ta'ala di borom xam xamu diine bu mak dafa am tektal bu am solo bu mu andi ci buntu doon gi ngeum yalla doon karange ci yow mbokk mi neena budé al iman billah ngeum yalla limu lay jural bo samonté ak taxaway gi mu laaj moy nga am karange am ko luté ak lepp li batu iman ëmb ci déggin ci maana néna bon li nga wara def moy nga xol taxaway yi nga xamni déssé nga léna matal ci sa digënté ak borom bi subhanahu wa ta'ala nga jéma gaaw défarat taxaway yoyu bañu jekk néna budé gis nga né ci misal fo tollu yaangi ragal ak lor jogé ci nit jëm ci yow mbokk mi néna jappal né da nga wara yéssalat sa ngëm yalla ci buntu bo jappal né gëm gi nga wara gëm né bo laqo ci yalla kenn mba lenn mënatula ag ci yow ludul mu fekk muy luy borom bi subhanahu wa ta'ala tudon ci yow ba nopi néna ngëm gogu jappal né dess na néna da nga wara gaaw yéssalat ko imam al-muzani néna budé fo tollu ci misal yaangi ragal lu melni ndol manam ñak dap la ci sa dund néna jappal né gëm gi nga wara gëm né wërseuk ci loxo yalla rek la nek wëlis kenen kudul mom ngëm gogu dess na néna gor gor lul gaaw yéssalat ko mbokk mi bepp buntu bo gis ne wolu wo ci sa bop ci taxaway gi nga ci am ci sa digeunte ak sa borom imam al-muzani rahimahullah ta'ala neena jappal ne buntu la bo xamni nonu bi yalla bi iblis man na la ci tafu neena bereel ak sa bakkan ba tej buntu bo mbokk mi ñu ne bayil xel ginaaw lolou ne da nga wara gor gor ci taxaw ci lo meun ci li nga xamanteni moy beure ak sa bakkat nga def ko mbok mi ñu ne bayyi xel gi ngay bayyi xel yalla ci sa bop daf lay dimbali ci sa ngeum yalla jural la karange wolu yalla ak dal gi nga xamni mom lañuy sentu ci julit yalla na yalla may ñu ngëm yalla gu deugar ngëm yalla go xamni ngëm yalla gu wër la yalla na yalla defal ñu xéewalu ñu xam
njariñal ngëm yàlla naka la toll. Allahumma amin. Ya muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.